dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah daleen ak jàmm ci chaîne bi ngeen taamul seen bopp AGT News kaddu yu Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye gonto yëkkati démb yéenekaay yu bari ca lañu xëy Walf Quotidien ca la bokk yéenekaay bi ne Sonko ak Diomaye song nañu Amadou Ba journal bi ne Sonko ca kaddu yam yëkkati démb yi dëggal na ne moom ak Macky Sall seen diggante waxtaan dox na ca dox giñ bëgg a dox jëm ci geneen koppar gudul CFA it waa Pastef Sonko ak Diomaye rawatina indi nañu ca ay leeral démb buñ sukkandikoo ci yéenekaay bi enquête yéenekaay ne waxtub normalisation moo jot journal ba ne Ousmane Sonko dëggal na ni waxtaan dox na digganteem ak Macky Sall Macky mooma enquête gis na ne Sonko da ko wàcc léegi Amadou Ba mooy cible mooy ki muy songo démb moom Ousmane Sonko yéenekaay bi ne la mu wax ci Amadou Ba bokk na ci yàlla bu ñàkkee bëgg Sénégal rek na ko teg ci loxoy Amadou Ba ca le réveil Ousmane Sonko gën caa xuus ne fal Amadou Ba mooy jël Sénégal teg ko ci loxoy France yéenekaay bi ne démb Sonko daa noppal Macky Sall Amadou Ba la songu ba xolam sedd Bassirou Diomaye Faye ñëw doggalika Sonko ne askan wu Sénégal li ñu war a njëkk a lijjanti mooy Amadou Ba simple fonctionnaire naka la def ba am milliards yu bari yi mu yor Sonko ne candidat boo xam ne ci ay malet la sukkandiku daanaka ngir tee état Sonko waxati ca booba leb journal ne bu yàlla ñàkkee bëgg Sénégal rek na ko teg ci loxoy Amadou Ba waral grand place ne Sonko ak Diomaye yàq nañu Amadou Ba démb deseelu nu ko dara yéenekaay bi ne démb kay waa impôt domaine ñoo doon lijjanti seeni mbir ci penc mi muy diggante Bassirou Diomaye Faye Ousmane Sonko ak Amadou Ba kaddu yooye Sonko ak Diomaye yëkkati ci Amadou Ba it Vox Populi yeggee nañu ko waaye ca booba leb yéenekaay directoire de campagne bu Amadou Ba ña ngay tontu ne diffamation ak kaddu yi ñaaw moom la Ousmane Sonko baaxoo te loola it la defati farandooy Amadou Ba ne yaakaaroon nañ ne Ousmane Sonko bu nu ko tëjee ca kaso ba dana tax mu xalaat te jéem a soppi doxin waaye daa mel ni loola indiwul genn coppite ci moom ñaan ak Amadou Ba teg ca ne diggante Ousmane Sonko ak diffamation mënees naa jàpp ne mbëggeel la cofeelam ci Diomaye ak kóoluteem moom Ousmane Sonko l'indépendant ne fësal na ko démb ca ndaje mañ sekkoon ak taskatu xibaar yi ndaje mooma l'observateur ne Ousmane Sonko ca la dëggalee ne ay waxtaan am na digganteem ak Macky Sall njiital Pastef ca booba lépp journal ma ngay waxati ne musiba bi gën a rëy Sénégal mën ca tàbbi mooy réew mi mujjee ci loxoy Amadou Ba tontu farandoowu candidat Benno Bokk Yaakaar bi it booba yéenekaay yeggee nañu ko lataa munoo yeggee njàngat lu nu def ci Bassirou Diomaye Faye ak communication bi mu def démb ay borom xam-xam ne la nu gis ca Bassirou Diomaye Faye mooy ku parewul woon ngir janook public bi ñu teg ca ni Bassirou Diomaye Faye soxla na liñ naan aisance ak cran maanaam gën a nekk te la muy wax it gën a taxaw gën a ànd ak Pastef waa Pastef Sonko Diomaye rawatina l'info ne ñu nga dëgmal xeexu élection présidentielle bi te di ca séentu ndam 24 heures ne Diomaye et Sonko s'y voient déjà maanaam gis nañu sax seen bopp ca palais présidentiel ba nuppi yor bi dëggal loola ci kàddu yu Ousmane Sonko yi mu ni yeggee mu ne bu élection bi jaaree yoon lu mu gàtt daanu gañe ci 60% maanaam téeméer boo jël juróom-benn fukk yee ñooy borom yéenekaay bi it yeggee ñu kàddu yu Bassirou Diomaye Faye mi xam le ne fukki at ak juróom def na ko impôt domaine fonctionnaire bu kenn mënta taqal leen la des di doon fu mu mënoon ne itam moom Bassirou Diomaye Faye ne ma nga doon def kéemtalaay kàttanam ba doon royukaay te lépp lu muy defit réew mi doon tax réew mi di Sénégal nag bu tàbbee ci loxoy Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye Sonko ngay wax ca booba lef journal ne fayantoo du am waaye daanu doxal yoon gannaaw ba nu génnee ci loxol yoon Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye bés bi ne daje nañu taskatu xibaar yi tuddee loola le manuel du cap Sonko ca booba lef journal nangu ne waxtaan amoon na digganteem ak Macky Sall mi doon yabal ay ndaw ca moom mu ne ñetti poñ lañ doon waxtaanee dàqum élection bi amnistie beeg dialogue bi Sonko ne Macky Sall bu tëggul élection yi jaar yoon réew mi génnam du fi yomb congu gañ songu Amadou Ba yéene kaay bak ñu koy yeggee niki tontul Amadou Ba waaye Amadou Ba mooma tribune nag ñuy xamal ne Cheikh Kanté ak Thérèse Faye wëcc nañu ko dem jàppale ji Mahammed Boun Abdallah Dionne Karim Wade ki ñooñam ñoom Le Soleil ne la ñu yóbbu woon ca Cour suprême doon bëgg a songu décret président Macky Sall yéen lépp dañ koo gàntal àttekat ya la ñu leen wax mooy seen dossier yooye dafa irrecevable maanaam kenn mënu koo nangu ndax du foofa lañ ko war a kalaame si lépp lu jëm ci wàllu élection Cour suprême ne Karim ak ñamu àndal conseil constitutionnel la koy àtte Cour suprême googa laas gis ne yaakaaru spolié yi ca boppam la tas démb ba mu gàntalee recours yenu fa yóbbu Sud Quotidien ne Cour suprême kay ñeet la leen wax maanaam du fi amee lii ngeen bëgg mënta ne yéenekaay ba ne njeexitalu boobaleb dogal bu Cour suprême jël démb mooy processus électoral bi dafay wéy te élection présidentielle bi dafay am ñaar fukki fan ak ñeenti weeru mars Amadou Ba candidat wu Benno Bokk Yaakaar bi naan Abdoulaye Daouda Diallo ca Walf Quotidien boobaleb élection bu ma ko gañe maag yoway ànd jiite on gouvernera ensemble la ko wax buñ sukkandikoo ca boobaleb journal Source A des ba tey ci Sonko ak Diomaye ñi yëkkati seen kàddu yu njëkk démb gannaaw ba ñu génnee kaso booba jamono yéenekaay ba gis yeneen candidat yi ñu mel ni ñuy wujjee ci digge ku ne di digge
wëndeelu ne jëme ci askan wi. Ousmane Sonko mi doon wax ak askan wi démb réew mi quotidien dëggal na protocole Cap Manuel maanaam waxtaan dox na digganteem ak Macky Sall. ca le quotidien journalub Madiambal Diagne bi Sonko di dëggal ne ay waxtaan dox na diggam ak Macky Sall. Macky mooma nag Sonko ne nekkatul seen adversaire fi mu ne Amadou Ba mooy seen wujju. Amadou Sall doomu njiitu réew mi Diomaye ne gannaaw ñetti fan weeru juillet woo naa ko wax ak moom. booba jamono ca bés bi le jour Aly Ngouille Ndiaye di wax li mu nar buñ ko dénkee réew mi bokk na ci jubboole sénégalais yi gannaaw li fi xew yépp. Macky mi woote woon jubboo ak dal ci réew mi Direct News daa mel ni dese na ko wóolu yéenekaay bi ne li mu génne Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye mel ni ñu leen yokk doole. yéenekaay ba jàpp ci ne dafay néewal doole candidat wu Benno Bokk Yaakaar bi. journal baa ngay laaj itam ana lu waral Macky Sall wone woon ak yàkkamteeg farlu ci def loi d'amnistie bi ngir Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye génn loola mu def ak ñooña mu génne yéenekaay ba ne ca Benno Bokk Yaakaar gaaye desoon nañ ko naan ndax ku ne ngay jàpp ne loola Macky Sall def dafay néewal doole seen candidat waaye Direct News ne ko xam Macky Sall daa xam ne bu defee lii am na leneen lu mënu dencal. journal bi ne kon fan yii ñu dëkkmal ana lan la nu Macky nar a yekkalati. booba jamono ca yoor bi wayjur wu jigéen wu Ousmane Sonko soxna Khady Ngom di wax ci denc gi ñu dencoon doomam ci kaso gi mu ne naqar la woon wu méttee métti tiis wu rëy ca moom. Khalifa Sall moom booba jamono l'observateur def taxaw seetlu ci campagne am taxaw seetlu gu jëm ci woto yee cortège gu bakkane millions yenuy def ca carburant bés bu jot ngir campagne. Amadou Ba moom ca campagne am nga l'observateur gis ne ma ngay Amadou waa parti démocratique sénégalais. Anta Babacar Ngom mi di génne dana lijjanti lépp luy coowal suuf te tàmbalee ko ca ndengaleeri l'observateur ak ñuy jottali kàddoom 24 heures booba jamono di ñu jottali kàddu yi Boubacar Camara yemu yëkkati ca Mbuur ne bis bu faloo Mbuur mooma fukkeelu région ak juróom bu Sénégal la koy def. Sëriñ bu moom ne bu ma jotee réew mi académie des daara laa fiy def maanaam moom meerub Kaolack bi fas na yéene suqali daara suqali itam njàngum diine mi ci réew mi. Aliou Cissé mi réew mi yépp doon déglu ci Coupe d'Afrique des Nations beeg résultat yenu ca def Les Échos ne wax na nangu na défaite ba waaye nag nanguwul ne échec la def maanaam dafa lajj. Aliou Cissé wax itam ci poste sélectionneur ba ne kenn moomu ko te itam du loo xam ne dama cay ngoy. journal ba it gis ne Abdoulaye Songante Seydou Sano Habib Diarra Mamadou Lamine Camara ak Amara Diouf ñoom ñépp dugg nañ ca tañeer ba maanaam fekki nanu gayndey mag ya. stade it ca listub gaynde yooyu ñu woo ngir jongante xaritoo yi Sénégal dëkk ma lëxëy ne 23 ñu bokkoon ca kaan ba dellu siwaat nañu ñett ñu demoon yi dellu siwaat nañu ak juróom yu bees booba ca équipe nationale bu Sénégal ca la ñuy tëje tey ñaan leen kendal ak jàmm dig daje altine incha allah. AGT News.